bi di jàmbat li xew fan yi mooy yu ñaaw yu ñagas yoo xam ne sénégalais yu bëri ils ont été surpris d'entendre Babacar Fall et de le voir ci yenn situation yi lan moo xew exactement. bon déjà kaddu yu ñaaw mais même bu dee kaddu yu ñagas la dafa fekk ni foofu la réew mi toll malheureusement et dañ bëgg a jël journaliste rek dugal ko ci foo xam ni mel ni bokkul. groupe Futurs Médias dañu xaw a sonn ci sëf yi ñuy sëf waaw dañuy gis événement politique ñun ñu fi xaw a yàgg sax te damay gis am na kaddu ak étiquette bu ñu bëgg a jël teg ko ci ñi liggéey foofu. C'est pour ça que j'ai dit ci intervention boobu que fii quand même ay góor ñoo fi nekk quoi il faut qu'on les respecte. En fait toll na foofu. toll na foofu. ci ngeen war a def seen liggéey journaliste yi. malheureusement mënoon naa ko waxee neneen mais noonu laa ko mën a waxee. Parce que Youssou Ndour dafa dem faral ak Macky Sall mais ça on s'en fout. Macky Sall ak ay Benno tooñ la mais Barthélémy Diaz bëgguma sax tudd ay tur parce que franchement man li may wax naa ko ci ba pare mais Barthélémy Diaz bu dee loolu rek moo ñu gën a jege Macky ndax baayam fa lay liggéeyee di jël ci alal ji Macky di joxe di ñëw seen kër di togg ceeb di jënd ndox muy naan ak a lekk. moom xam nga bokkuñu tempérament. il gère vraiment. Pape Ngagne c'est quelqu'un de calme bokk na ci journaliste yi ma dajal ci àdduna yu gën a maandu ci àdduna dafa am yar moo tax bëgguloon yàq émission bi. noonu laa ko jàppee. léegi yow nga jël kii bi au repos. non parce que dafa c'est accumulé je te disais que ni Barthélémy Diaz moo ñu gën a jege Macky parce que ci émission Pape Ngagne boobu mi ngi te papa ji li muy fayee ndox ak fayee courant lu ci bëri ci Macky tribunal ci seen yëf yi mujj yi ba yeneen moroomu opposition fekk ko seen kër ñu ngi gis Barthélémy Jean-Paul Diaz toog ci kër gi. donc pourquoi yow nga nangoo dundee loolu bëgg a jël yeneen doomi gor bëgg leen teg seen kaw loo xam ni mën na leen jural lu ne parce que sécurisé ñu yem ci oto yi ci biti taal leen alalu jàmbur bu ñu duggoon ci biir heure bii du ma toog fii di ko nettali dina demee neneen. ok Babacar Fall groupe Futurs Médias laata maa jox oustaz Maodo Faye question bii ñëw suma xel di adressé wu à un kilifa quand même parce que Barthélémy Diaz même bu dee jeune kilifa la c'est le maire de la capitale du Sénégal Dakar ngay wax. ça ne veut rien dire ñun ay lan lañ kon. mais il faut arrêter ku nekk ci la nga nekk kilifa nga ak worma bi ñu la war a jox dañ la ko war a jox. on peut pas venir attaquer les gens comme ça. bi laaj ko lu tax mu doxalee noonu après man mu ñëw tontu c'est comme ça. et malheureusement. Barthélémy tamit foofa nag interpellé na ko fii kii tamit kii nee nañ Barthélémy ñemewul ñëw kii day wax rek. mais voilà Nicolas. problème bi maire vous êtes interpellé une fois de plus. mais je veux dire. xam nga boo demee yow en tant que journaliste. waaw ba. ci antenne di wax ne Barthélémy Diaz ñëw na fi ci ay anam yu doy waar xam bu fekkee ne dafay désormais Nicolas il en sera comme ça désormais. ah oui œil pour œil dent pour dent moi tu sais gis nga li may def nii fii may liggéeyee foofu je suis entre 18 et 19 ans ci liggéey foofu Youssou Ndour am na li muy am ba pare ñun foofu la ñuy teddee moo koy fonk dama koy sàmm. Moi, cette radio-là m'a volé ma jeunesse. La moitié de ma vie, je l'ai passée dans cette radio-là. Fala la fekk yow. xam nga la donc c'est pas du ñu toog ba heure bi ñuy jël lu dëgguwul di ko teg suñu kaw ci Mali foro ak li mu mën a jur ci yàqute non seulement suñu liggéey suñu bakkan suñu alal et on veut dire oui journaliste nga war a waxee noonu ku waxeeti noonu la ñuy waxee et ça commence à bouger les lignes commencent à bouger boo gisee conférence de presse yi askan bu mujj bi ñoom Ousmane Sonko bi ñu toogee gis nga booy journalistes yi commencé. Nous ne sommes pas des preneurs de son. ok dañ commencé fippu d'ailleurs am na ñu ne bon depuis cet épisode là le maire de Dakar est un peu plus calme ça c'est une analyse aussi Oustaz Maodo Faye. voilà man li ma bëggoon a laaj Babacar xam naa ne bu façon bi nga waxee léegi nii ba tudd way juru Barthélémy Dias joxe misaal bi nga ci joxe nii implicitement da ngay wane ne kon da ngeen a far. aucunement Maodo. muy am xaalis ca Macky Sall mu accepté loolu. aucunement te mën leen accepté aucunement Maodo parce que wala boog j'ai pas compris. ma leeralal la ko. oui papaam far ci Macky Sall. di fayee ko ci Macky Sall dindi seen kër ñoom ñuy togg ceeb. terew ko moom nekk opposition falu maire Yewwi et pourquoi ñun Youssou Ndour war a mën a dem politique ku ko neex ñun ñu topp suñu liggéey niñ ko gisee ak ni mu jaadoo il faut nous reconnaître quand même. non je veux dire non d'accord naa ci Youssou Ndour dem bokk ci parti bu ko. nekk ci opposition bokk ci gën a fas ba falu ca noona député ak maire de Dakar. nanu nangul ni
ñun kii moom kër gi ñu sañ kër gi ki sañ ci kër gi ñuy liggéeyee. ba léegi est-ce que Babacar non je veux dire Maodo. je termine. ni Barthélémy Diaz nekkee ak noonu ak wéyjuram bu góor. ci politique terewuñoo def suñu liggéey ñu sundur bis bu duggoon RFM bëgg ñoo wax nu ñuy liggéeyee ñu génn bàyyi kaa kër ga bàyyi kaa këram moi en premier wallahi lazim mais il faut arrêter yi sunu on le voit même pas on le voit même pas Nicolas billahi wallahi taalaahi xam nga sunu dara dama fen la ma fay ñax di ko daan sama doole may moo ko dama koy liggéey Youssou Ndour yow nekkoon nga fa am na benn période toog nañ 7 ans gisuñu ko 7 ans tegul tànkam foofu xontu ñu koy wax lii ak la mais duñ ko sax teg bët. d'accord mais Babacar est-ce que ñun taskatu xabaar yi aussi est-ce que waruñu nangu parfois